bisimilah sëñ Ousmane jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. li ci imaam Cheikh Awa Balla gi wax doy na sëkk, ndax baax mu mënta weesu baax, te ki ñu ko doon wax loo ku mu xam la, li mu doon waxit lu mu xam la, ki ko doon wax loot ki mu ko doon wax loo ku mu xam la, kon lépp ci xam-xam la tege, te kaddu yu gàtt te dal te mënees koo dégg te muy dëgg, kenn ku ne boo loo fi jële rek man koo jariñoo. kon ñu ngi koy sant bu baax di nuyu sëñ bi, di ko sant di nuyu njabootuk sëñ bi, di ñaan borom bi tabaraka wa taala lépp lu ñu fi jàng ci alxuraan wala ñu julli ko ci yonante bi wala ñu def ko ay istixfaar, yal na ko sunu borom nangu, fulandi ko jullit yëpp jot ci, jullit yëpp waxuma waa Sénégal waxuma murit, waaye jullit yëpp jot ci, te sunu borom mën na ko sañ na ko, ndax li gën ci àdduna la ñu ko doon defal muy jàng alxuraan. ku ne xam ne sëriñ Abdou Lahad bokk na ci li mu doon sëriñ Touba mooy alxuraan. sëriñ Touba dafa dajale woon yu baax yëpp ba tax na wóotu ko ci yu baax yëpp yombul, waaye doom ju ne am na loo jël rek loo xam ne lii ci la ñu la gën a ci la ñu la gën a xàmmee. sëriñ Abdou Lahad nag kuy seet lu mu doon sëriñ Touba mooy alxuraan, ndax moo di bëgg-bëggu sëriñ Touba. ba mu dikkee daa jël loolu rek di ci liggéey bis bu ne, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. kon ñu ngi koy sant bu baax, ndax jëf ji nun moonu ci boole nun ñëpp, te jëf ju baax képp ko sumb ni la ay ca nu ànd ko, yool boo ci am rek war nga koo sant kala ca xiir wala kala ca teg. kon Seex Abdu nu ngi lay sant, nu ngi lay ñaanal bu baax, nu ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala mbooloo mi topp sa ginnaaw yàlla bu ñuy mooy yoon, yàlla bu ñu mooy yoon, yàlla ñu jaar siraatal mustaqim di ca dox, di jaamu yàlla moom képp bañ koo bokkaale kenn ak lenn, te luñ ci jaamu sunu borom nangu ko. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ok jërëjëf al imam sëriñ Cheikh Awa Balla ak sëriñ Ousmane Gueye, seede ngeen indi am na solo lool te déglu nañ ko. kon ñi ngeen a sant bu baax, suñu borom yàggal leen fi lool te wéral leen, te jéego yi ngeen jéego ngir ñëw fii rek suñu borom def ko ay tiyaaba ful ko. bàkk Sëriñ Tuubaa, bàkk Sëriñ Abdou Lahad.